أعوذ بالله من السلام الشيطان عليكم ورحمة الرجيم الله وبركاته bokki daara ji ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm foo leen mën a ne ñu ngi dellusiwaat ci jotaay bi nga xam ne baaxoo nañ koo ànd ak yéen ci hadiisul qudsi mu mel ni tey suñu hadiisu tey bi nag juróom-ñeenteelu hadiis di jàngale nag julli ak njariñal julli ak nawaafil ak njariñal nawaafil ba tax xadis bi di jàngale ne bu ëllëgee li ñuy njëkk a xool ci nit ki ci ay jëfam lépp julli lay doon bu baaxee lépp mu baax waaye nag bu fekkee baaxul dara du baax mu tàmbali ne an abi hurayra jële nañ ci abi hurayra radiyallahu anhu yàlla na yàlla dooli koo gërëm qaala ma wax ne moom abi hurayra ni qaala wax na rasulallahi yonente bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla na salaatu wa salaam doole nekk ci moom inna awwalana njëlbeenuk la nga xam ne yu xaasabu def na ko xisaab maanaam def na ko réglé bihi ci moom al abdu jàmba yawmal qiyaam bisub taxawaay ba min amali ci ay jëfam salaatuhu moo di ak julleem nee na dañoo jële ci abi hurayra radiyallahu anhu mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni bu ëllëgee li ñuy njëkk a réglé ci nit ki mooy ak julli fa in salahat bu fekkee yewen na ndeem yewen na faqad aflaha mu texe wa an jaxa te mu mucc waaye nag wa in fasadat ndeem yàqu na nag faqad xaaba mu sooy wa xasirata perte bu fekkente ne nag julli ga dafa yàqu lam doon julli ci ay farata dara baaxu ci day perte te tey sooy mu tegaat ñu ne fa inin taxasa ndem wàññeeku na min fari bote ci ay farataam bu fekkente ni farata ya dafa wàññeeku la jubloo wax maanaam matul moo tax mu ne fa inin taxasa ndem wàññeeku na min faridatihi ci ay farataam shay'un dara xaala wax na rabbu buur bi azza wa jalla suñ borom bu tedd bu màgg mi ne unzuru xool leen xel ndax li abdiya ñeel sama jaam bi min tatawuhi ci ay coobareem fa yu kammala ñu matal ko biha ci farataam yooyee maa la nga xam ne intaxasa wàññeeku na min faridati ci ay farataam nee na bu fekkente ne yàlla dogal na dañu xool julli yi matul dañ naa suñ borom subhanahu wa taala day wax ni xool leen sama jaam bi ndax amoon na ay coobareew yu mu daan def ay nawaafil ay naafila ndax daana def ay nawaafil daana julli avant muy julli farata wala ginnaaw bu jullee farata ba noppi daana julli wala dara buñ ne ko waaw mu ne xool leen ko buñ ko xoolee ne nañ ko mottali ci julli gee ñu mottali ko mu daal di mucc bu fekkente ne daw ko def nag yàlla ñëw ak coobareem mu dabaatal la ci yërmandeem wala mu def lu ko soog ci yow nawafil yi nag saraxeek tudd yàlla sàbbal yëpp ci la bokk sàbbal yàlla sant yàlla yooyu yëpp ci la bokk dox bokk yooyu yëpp ci la bokk loo ci def rek mën naa mottali julli ga moo tax mu ne bu ma yakunu saa'iru amalihi bu ma yakun topp mu nekk saa'iru amalihi mboolem jëfam ala dalika ci loolee nga xam ne lu matul rek dañ koy mottali ci loolee rawaxu tarmis neen tarmis nett la ko wa kadalika noonu abu daawud netti na ko wa nisa'i nett la ko ibnu maaja itam nett na ko kon xadis bi leer na dañu wax ne an abi hurayra radiyallahu anhu jële nañ ci abi hurayra radiyallahu anhu qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam neen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne inna awwala ma yuxaasab bihi al abdu yawma alqiyama min amalihi salaatuhu li jiitu ñu war koo régler ci doomi aadama bi yawma alqiyam mooy ak julleem fa in saluhat faqad aflaha wan jax bu fekkee yewen na mu texita mucc waaye wa in fasadat faqad xaaba wa qasira su fekkee yàqu na nag mu sooy ta perte fa in intaxasa min faridatihi shay'un qaala rabbu azza wa jalla unzuru hali abdihi min tatawwu'in fa yukammala biha man min al faridati su fekkente ne nag yàlla dogal na julli ga daa matul
suñ borom subhanahu wa ta'ala ne xool leen ci ay coobareewam ay naafileem wala ay saraxaam wala ay sant yàllaam wala ay tudd yàllaam wala jàngam yooyu yëpp ngir mu mottali julli googu soo ko defee bu yéwénee lépp yéwén comme bu yéwén yëpp yéwén ñooy mottali ko ngir mu mën a dem yoonam moo tax ma ne fu ma yakunu sa'iru amali mboolem jëfam ji it noonu lañ koy def rek ala dalik comme noonu rawahu Tirmidhi wa kasalika Abu Dawud wa Nisaa wa Ibn Majah lii nag li muy jàngale mooy importance bi nga xam ne julli am na ko ci ñun ak himma ji nga xam ne yàlla subhanahu wa ta'ala dafa jox yitte julli lool ba tax fi ne ni julli dañ ko wutal ay waxtu ak ay muxtaar dafa am loo xam ne dañ ko wutal ni ko lii dañoo bëgg ku amul ngànt julli ci boo amee ngànt julli ci lee loolu nag njàng mu yaatu lay doon beneen ba ca topp mooy julli nag baax na loolu waaye ci waxtu wi lan koy def alquran nee na inna salaata kaanat alal mu'minina kitaaban mawquuta julli nekk na lu war julli ñi waaye nag nañ koy defee ci waxtu wa kon bu fekkee waxtu wi dafa jot ngay sàggan ak a tàyyeel ba waxtu wi jàll di nga am bàkkaar ala kulli xaal bu fekkee dañ laa tànnal muxtaar mi julli woo ci ba daruri yi ñëw nga julli ci daruri yi am nga bàkkaar kon julli mu ngi noonu mu ngi waxaat naan qad aflaha al mu'minuuna alladina hum fi salaatihim qaasi'uun maanaam texe ñeel na julli yi nga xam ne dañuy julli di toroxlu di ragal yàlla di toroxlu di ko def ngir yàlla nga xam ne bu ñuy julli seen xol yi dañ koy yëg ñooy toroxlu di ko yëg bu baax a baax te jëm yàlla tax am na feneen fu muy wax naan fa xalafa min ba'dihim xalfun adaa'u salaat wa tabaa'u shahawaat fa sawfa yalqawna ghayya am na foo xam ne dafay wax naan xalifa yi nga xam ne dañoo wuutu dañoo am ñañu wuutu maanaam ñi nga xam ne dañoo wuutu ñañu wuutu te ñooña nekkoon ñoo xam ne dañ daan julli te ñoom biñ ñëwee duñu julli ngir lan dañoo sànk julli ngir topp seen bànneex ñooñu bu ëllëgee danañ leen sànni ci xuru xayya sawara wenn xur la woo xam ne bu ne xayya wenn xur la wu nekk ci sawara foofu lañ leen di sànni nga xam ne danañ noor foofu waliyaasu billah kon loolu day wax importance su julli ak njëriñal julli ak solo si nga xam ne julli am na ko rek waaw kon képp koo xam ne yaa ngi wuutu nit boo ko wuutee na nga fexe ba ca lam nekkoon nga sax ca ci jaamu yàlla ci lu mën a doon waaye boo ko wuutoo ba noppi nekkoo ca lam nekkoon kon bu boobaa yaa ngi bokk ci lii muy wax waaw wasalaam ngir ngeen di mën a am sunu vidéo da ngeen di abonné fii ci Dendeye TV bës cloche de notification bu ñu dugal ngeen mën di ko jot.